ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk ñaar fukki fan ak ñaar si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñu ngi si njëkk stade moom ma nga fësal l'international sénégalais bii di Sadio Mané ak beneen l'international sénégalais di Iliman Ndiaye ñoom ñaar ñii nag journal bi ñoo ngi ñuy xamal ni kenn ku si nekk gannaaw seen match yooyee nga xam ni seen club yi doon na ko amal ñoom ñaar ñii nag kenn ku si nekk wane na si boppam si yooyu la match gannaaw bi nga xamee ni kenn ku si nekk journal bi mi ngi ñuy xamal ni ab doublé la si dugal kenn ku si nekk ñaari bii la si dugal si yooyu les match ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee di Kalidou Koulibaly moom Kalidou Koulibaly ànd ak Edouard Mendy moomee nga xam ne ñoom gannaaw bi nga xamee ne équipe boobee di Chelsea da doon jàkkaarloo équipe boobee di Leeds United dóor ko si 3-0 moom Edouard Mendy mii nag gannaaw buleet boobee nga xam ne mayee naka si boobule match moom Kalidou Koulibaly mii nag journal mi ngi ñuy xamal ni boobule match àggalewu ko ndax carton rouge la si am ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Gabriel Jesus moomee nga xam ne moom Gabriel Jesus ma ngay def ay sourire moom Gabriel Jesus ma ngay wane boppam sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre gannaaw bi nga xam ne équipe bii di Arsenal mi ngi doxal si boobule Premier League mais équipe boobee di Manchester City moom dañ ko tenir en échec gannaaw bi nga xam ne da doon jàkkaarloo équipe boobee di Newcastle ñu def ñett ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international portugais boobee di Cristiano Ronaldo nag journal mi ngi ñuy xamal gannaaw bi nga xamee ni mercato bi benn weer ak genn wàll moo des mais Cristiano Ronaldo mii nag benn club bëggagu ko ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy tàggat suñu gaynde basket yi mi ngi xam ne naan gannaaw ñaari match yooyu nga xam ne Sénégal doon na ko jàkkaarloo équipe boobee di Cap-Vert mi ngi xam ne naan kontaan na si prestation bi nga xam ne suñu gaynde basket yooyu naaw stade dañuy jubali yéene kaay ba groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record mi nag ma nga fasal ñaancu sa xat yu njëkkee moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané muy avancé sa kanam di dóor ay souriem moom Sadio Mané mii nag gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Sadio Mané bokk na si joueurs yi nga xam ne fii mu toll nii ñoo ëpp lu ñu dugal bii sa Bundesliga ba nekk foofee sa Allemagne moom Sadio Mané mi ngi si ñetti bii ba tey journal bi ñoo ngay jëm foofee sa Angleterre sa Premier League ba gannaaw bi nga xamee ni ñoomi Kalidou Koulibaly ñoomi Edouard Mendy dañ doon jàkkaarloo équipe boobee di Leeds United Chelsea nag équipe bii di Leeds United def ko duma yu mbetti moom Kalidou Koulibaly mi journal bi mi ngi ñuy xamal ni àggalewul boobule match ndax Kalidou Koulibaly def si am carton rouge mais Edouard Mendy moom mayewaat na bulet comme ni mu ko daan mayee si saison bii ñu génn moom Edouard Mendy mii nag war nañu dimbali si ay buletam yi gannaaw bi nga xamee ne ay weer moo des si coupe du monde boobee nga xam ne war na si ànd ak Sénégal sa Qatar ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sunu gaynde yooyee nga xam ne amaguñu fukki at ak juróom gannaaw tournoi FOA boobee nga xam ne ñoom Sénégal gii dañ si doon jàkkaarloog équipe boobee di Libéria sa final ba Sénégal nag dóor si Libéria 3-0 ñoom Sénégal gii nag jëlaat nañu coupe boobee nga xam ne ñoo ko jëloon ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy génde Guédiawaye Balla Gaye 2 moom Balla Gaye 2 gannaaw combat boobee nga xam ne war na si jàkkaarloog Boy Niang moom Balla Gaye 2 ay kàddoom ñoo ngi koy fekk si journal bi muy xamle naan man Boy Niang ragaluma Boy Niang tiituma Boy Niang xawma lu may tiit si Boy Niang mii ginnaaw ba réew mi dañu jubale bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fësal FC Barcelone gii gannaaw bi nga xamee ni moom FC Barcelone da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Real Sociedad FC Barcelone duma si dumay bett Real Sociedad 4-1 journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni équipe di FC Barcelone am na première ndemu saison moom FC Barcelone am na première victoire saison rawatina l'international polonien bii di Lewandowski gannaaw bi nga xam ni saison ren bii la fa ñëw moom Lewandowski du fàtte jour anniversaire am bii nga xam ne équipe bii di FC Barcelone da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Real Sociedad te FC Barcelone Lewandowski mi dugal si ñaari bi journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni connexion bi nga xam ni moo doon doxal diggante Lewandowski ak kookee di Ansu Fati doxoon na si boobule match am jóob bi joxal njaay bi doxoon na si boobule match trop ñu wax ni lii nañ leen indiloon si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen di revue de presse jaa ngeen jëf